asalaamaaleykum internetu Khass TV maa ngi leen di nuyu ziar leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay kontaanati ci janoog yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a bëgg site bu mag bi nga xamante ni mooy Khass TV di leen fàttali bu baax a baax yéen a ngi ci seen émission aji avec comme saa su ne ni ma koy defee dem seeti ndaanaan wala ma dem seeti koo xamante ni tey ji scénariste lay doon wala képp koo xamante ni rek mën nga la ngay def te gëm ci sa bopp jàppal ni danaa ñëw toog fas yéene sekk ak yow waxtaan may ziar bu baax a baax sama DG Cheikh Diop di jaajëfal sama chauffeur Modou Sy jaajëfal ki nga xamante ni moo di Kalidou sama caméraman jaajëfal bu baax a baax ummi mi nga xamante ni tey ji moom mooy réaliser émission bi ma daal di ñëw fi nga xamante ni nag mooy si Cap Foire daal di seet ki nga xamante ni moo di Papa Demba fas yéene sekk ak moom waxtaan ci li nga xamante ne ni loolu la yëndu Papa maa ngi lay ziar bu baax a baax bàyyi la nga ñëw ak internet Khass TV delloo ziar bu baax a baax a baax a baax maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant waaw di rafetlu bu baax a baax émission bi itam voilà di wax ni daal maa ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax ndax yéen a ngi def lu am solo waaw ci jeunesse bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mag yi kilifa yi ndaanaan yi tamit wane nga leen ba voilà ñëpp xam leen waaw. bëggoon xam tey kan mooy Papa Demba. waaw Baye Demba nag xale la boo xamante ne Rufisquois la fa la yaroo fa la màggee après ñëw ici à Dakar yeggali ses études voilà doon animateur présentateur scénariste en même temps acteur. d'accord est-ce que animateur boobu noonu tey nga wax ni doonoon nga ko est-ce que mën naa xam ndax jaar nga ci rajo wala télé. bon jaaruma ci télé parce que dama defoon pilote waaw ak sama yenn xarit ñu dajale seen moyen jox ma pour ma def pilote bi ma defee pilote bi ak Momo Dieng yàlla def ni marché wul déposé naa ko ci yenn télé yi nag marché wul mais taxul ma bàyyi benn yoon ba tey maa ngi ci am na ñu bëri ñu bëgg liggéey ak man ci côté boobu noonu mais actuellement dafa am loo xamante ne mi ngi sama kanam te yaakaar naa ni bu ma ci noppee rek incha allah dinaa ci lancé bu soobee yàlla. d'accord mais loolu nga xamante ne tey jii ni nga déposé woon nga ay demande ci télé yooyu est-ce que yaa ngi koy topp. bon actuellement nag toppatuma ko parce que dafa am loo xamante ne moo fi nekk waaw maanaam jeunesse sénégalaise bi laay wax sax dañu am ay potentiel am bëgg-bëgg xam fi ñu bëgg yegg xam fi ñuy teg seen tànk waaye ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu ñu ci bëri nangu ñu jàppale tu vois ci noonu bi ma defee affaire bi marché wul après dama yeggali jiwaat samay étude waaw première année deuxième année awma lu ma ko fayee ma gis sama xarit yi di dem di jàngi man mënuma jàngi après ci noonu nag ma waxtaanoon ci ak sama ñaari xarit yi wax ci ak ñoom ne leen le fait que ma leen di gis ñoom ñuy jàngi man ma toog ci biir kër gi doon na loo xamante ne lu ma metti la ndeysaan ñoom ñu doon ay nit yu baax macha allah ne ma bàyyi bul découragé ñun dañuy jàngi jiwoo loolu amul solo li am solo mooy nga toog xaar yàlla ci noonu après ma xalaat ni war naa bind série ma ñëw expliquer leen ne leen le fait que ngeen di demuma moom wax dëgg neex yàlla am naa ay idée tey gëm naa ni su génnee dina doon lu doy waar ñoom it ñu jàppale ma si ne ma ok le temps que ñun ñuy dem école yéen yow toogal nga bind waaw ñoom temps bi ñuy def école temps boobu noonu damay yeewu sangu julli après commencer di bind waaw di bind looloo indi sax jamono voilà waaw mooy gis nañ ni laataa ñu dugg ci scénariste bi gis nañ ni Sénégal dafa bëri ay animateur ku ci nekk ak li nga xamante ne ni moom mooy sa domaine ku ci nekk ak côté bi nga mën a ñii ci ngéwal gi lañ mën a ñi mën a feneen ak feneen yow tey jii li nga xamante ne moo nekkoon sa rêve mooy doon animateur boo ñëwoon tey jii ban côté nga fas yéene woon téye li nga xamante ni moo di animation. man dama fas yéene woon ñëw ngir téye lépp en main waaw. ça dépend la akamaa ngéwél xamuloo de soo ma indee ngéwél ma dem voilà soo ma indee classe ma dem waaw côté yëpp yaakaar naa ni miin naa ko et puis waaw doon na loo xamante ne lu ma bëgg la alors ku ma ci teg rek ma dema waaw ci côté yëpp nag. loolu am na solo trop muy wane ni Sénégal tey jii am na ay jeunes yoo xamante ni ku leen jàppale ñu dem mais li nga wax rek moo am réew mi balaa nga fee tekki wala nga am li nga bëgg il faut nga am koo xamante ni tey moo la mën a jàppale peut-être loolu dafa bariwul ci dëkk bi ñuy ñaan na ñu jàppale jeunes yi bu baax a baax parce que bëgg nañ lu ñuy def mais ku leen jàppale lañ amul Papa Demba Baye Demba kon ci li may waxaat rek ci li may ñëw ak yow mooy wàllum scénariste bi lan moo tax nga choisir doon scénariste.
bon gis jafe-jafe yi am ci société bi ma ne pourquoi pas nekk missionnaire jàppale ñi nga xamante ne tey bëgg nañu wax te mënuñu wax Sénégal fii dafa bëri ñoo xamante ne ñi ngi dund ay problèmes yu grave mais mënuñu jàkkaarloo ak nit di ko expliquer te tey ku bon amul ku réer rek a am ci loolu nag ma bëgg cee sukkandiku pour sensibiliser yeewaat nit ñi wan leen ni carrément mën nañ leen boolewaat ci société bi waaw man nag looloo tax xeex bi daal loolu la pour wan gars yi ne leen carrément avec ou sans dañuy dem suñu bëggee baax mën nañu baax comprendre nga te maanaam ñu bañ a déglu jugement ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw waaw vraiment. est-ce que mën naa xam tey lan nga njëkk a bind. waaw li ma njëkk a bind nag histoire Oumar ak Safiatou la waaw. waaw histoire d'amour la boo xamante ne waaw Oumar ak Safiatou ñu ngi ko doon dund mais Oumar dafa amoon ay problème ci famem mais du génn ci mbedd ba nga xam ne kii dafay dund jafe-jafe voilà nekk na nit koo xamante ne su génnee waaw da ngay jàpp ni moom moo gën a heureux ci àdduna bi fekk ni moom mi ngi doxaale ci biir xolam loo xamante ne mënu ko expliquer mi def voilà waaw. est-ce que loolu nga xamante ni tey danga ko bind loo dund la wala loo gis nit dund ko wala loo xalaat ni jàpp nga ni war naa xew ci àdduna bi la rek nga bind ko. voilà si jamono am na loo xamante ne dama ko dund moo tax ma bind ko yu ci bëri comme histoire Baye Demba certes nag Baye Demba yaayam du silmaxa maamam génnewu leen gàllem mais ci côté animation am na lu mu ci dund lim ci dund nag maanaam daf ko dugal ci biir série bi waaw en plus de ça may gis ni askan wi di doxee waaw ma di ci sukkandiku rek waaw ngir defaraat daal ñun daal ak defar moo ñu ci tax a jóg yàq taxuñoo jóg waaw. est-ce que mën nañoo xam tey yan heure ngay toog pour bind say livre. waaw man nag awma heure ça dépend si ni inspiration bi di ñëwee mën naa dugg léegi ci douche bi di sangu am lu ñëw sama xel rek xam nga ma génn bind tu vois mën naa itam toog ba ay waaye li ci ëpp nag guddi lay doon li ci ëpp bu nit ñi di nelaw instant boobu noonu ci lay profité pour bind waaw jàpp minuit ba 5 heures du matin lu ci ëpp mais awma heure nag heure yëpp dama koy bind waaw. bëgg ñu waxtaan aussi ci li nga xamante ni moo di jamono parce que doon na loo xamante ni commencé naa daw sénégalais yi gis nañ ci seen bopp bëgg nañ ko wax ma ci jamono parce que doon na lu am solo te buñ nee xale bi toog bokk na ci ñi ko bind dafay doy waar expliquer ma ci jamono. waaw jamono maanaam comme ni ma la ko expliquer ci kaye laa ko bindee kaye ak bic laa yoroon doon ci bind yàlla def sama benn xarit gis ni carrément li may bind bëgg naa ko lool moom itam ma di ko nuyu au passage bu baax a baax Mohamed mu jënd ordinateur jox ma ne ma commencé bind ci bi may bind série bi nag noonu dem ba benn instant xam nga mu des lu dul tëj bi voilà aw ma maison de production aw ma dara si laa gisanteeg sama benn xarit expliqué ko Abdou moom it mu boole maax benn maison de production bu mag waaw ñu commencé ak maison de production boobu noonu yàlla def nag maanaam xam nga rek des fois liggéey dina am réeroo waaw ñu am réeroo ma gis ni affaire bi mi ngi taxaw waaw ma dem jël reçu yóbbu ko ci beneen maison de production génnewaat xaalis fay parce que loolu noonu yëpp bëgguma woon bàyyi bëgguma woon tamit samay acteurs découragé benn yoon ma dem ci beneen maison de production fay ñu defal ma teaser bi après ni ñu ko defee waaw neexuma itam ma génnewaat xaalis defaraat beneen teaser encore ak beneen maison de production mi ngi ci YouTube bi waaw yàlla def ni tamit loolu bi ñu ko déposé ci télé yi marché wul waaye taxul benn yoon itam ma bàyyi ma continuer ci noonu ba sama beneen acteur Zou boole ma ak waa Origine Art waaw bi may booleeg waa Origine Art sax amoon na beneen maison de production bu taxawoon waaye ñu gis ni liggéey ak Origine Art maanaam moo doon gën a jàppandi ci noonu ci la ñu liggéeyee ak Origine Art ci projet bi waaw. est-ce que mën nga ma wax turu jamono fan la jógee. bon pour wax ci turu jamono fi mu jógee nag dina diis lool waaye. maanaam xanaa daal ñu jéem ko tënk ndax gis ni jamono jaxasoowee ak àddina li mu léejee xam nga voilà moo tax ma ne pourquoi pas série bi ma tuddee ko jamono en plus de ça dama ñëw pour yeete pour expliquer wan parce que tamit Sénégal pour nga delloo si leen faaw nga fekk si leen ñoom si li ñu bëgg ba pare donc faaw ñu wan leen ni jamono bindoo wan leen ni carrément waaw mun ngeen dellu si waat alors voilà daal tur bi fi mu jógee dafa sori ba waaw mënuma ci wax bu baax. d'accord mais gis nañ ki nga xamante ni tey jii moo di Rapathia mu bokk ci jamono naka nga def ba décroché ko. waaw Rapathia dama ko romb hypermarché
ma ne ko papa mu ni ma waaw ma ne ko man de dama bind benn série waaw boobu nag dara amagul quoi dara doonagul woon dara ma ne ko dama bind benn série waaye dama la gis ci benn rôle ndax dama leen soxla yéen waa Daaray Kocc ndax yéenay sama référence voilà après mu laaj ma série bi nu mu demee ma expliquer ko moom Rapathia mu ni ma macha allah musuma nangu jouer ci benn série te ñu bëri soxla nañ ma ci ay série waaye li nga may expliquer de bu dee noonu lañ koy tourner man d'accord naa pour liggéey ak yow te dinaa la indil yeneen nit macha allah mu doon ku baax ku am yitte ci doomu aadama ma di ko remercier bu baax a baax au passage ci noonu la ma indilee ay ñoom Laye Ndiaye Mariama Balde ñoom ñëpp tamit ñu doon sama ay kilifa yu baax a baax ndax dañuy toog débattre ci série bi bu baax a baax ñu may dolli ay xel waaw. gis nañ aussi li nga xam ne mooy tradition bi bari na ci torop loolu da nga toog ne il faut ma def ko wala naka la ñëwee ci yow. waaw moyens yi ñoo fi nekkul sax waaye à la base li ñu bëggoon mooy indiwaat sunu ay culture maanaam ci colin ci lépp waaye comme moyens yi nekkuñu fi dañ doon jéem rek def li nga xamante ne moom moo nekk ci poche yi waaw parce que tamit suñu culture warul réer waaw Sénégal lañ nekk te tey jii nii war nañ fësal li nga xamante ne moom lañ moom boo xoolee yeneen dëkk yëpp dañuy fësal li nga xamante ne moo leen soxal mooy seen ay culture alors pourquoi pas ñun ñu def ko bañ a roy ci ñoom waaw loolu daal laa ci jublu woon itam. ci biir loolu gis nañ ni aussi ñu ci bëri scénariste yu ci bëri tey suñuy bind li nga xamante ne moo di seen ay séquence soit seen i théâtre dañuy def li nga xamante ni mooy maanaam borom alal yi rek ngay gis ñu jéem a tëkkale maanaam li ñuy wane ci image yi mooy Sénégal comme kenn ñàkkul te Sénégal bari na ci ñoo xamante ni tey mën naa ni lu ci bëri mooy ay ñàkk ñu ci bëri dañoo ñàkk par exemple am na ci ñoo xamante ni tey ji dépense daf leen di doo gis rarement ngay gis benn scénariste bu ko bind da ngay gis benn kër goo xamante ni dafay am benn góor am ñeenti soxna dépense bi di da ngay gis ni gone yi dañuy xiif dañuy mar dañuy rafle loolu nag dafa raar Sénégal gis scénariste boo xamante ni tey dana ko bind est-ce que yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax lu mel. waaw bu dee da ngay seetaan jamono sax am na ci scène boo xamante ne Abdoulaye dafay liggéey maanaam ci benn lobby mais mi ngi gagné xaalis mais nanguwul dimbali njabootam. ba waral jabaram ci jëmu boppam di wër di toltolaan te moom toltolaan boobu noonu jabar ji di def ci mbedd mi doon na loo xamante ne neexu ko tu vois parce que buggul image am yaaxu mais tamit mi ngi lor njabootam parce que njabootam amuñu lu ñu lekk waral yaay ji génn di tàllal loxo tu vois comme sama cas Baye Demba yaay ji da day yalwaan ci garage lañ dëkkoon waaw ci garage lañ dëkkoon parce que bi ñu suñu maam génnee ci garage lañ nekk ñi ngi yalwaan di dundee tu vois te loolu noonu maanaam dafa am ci biir société bi man looloo yokk a tax man comme li question bi nga posé nii dama gis ni am na yoo xamante ne war nañ ko génne te génnewuñ ko raison pour laquelle ma bind ko en tant que jeune pour génne ko voilà parce que tamit daf di lu doy waar waaw daf di lu doy waar doon ay ndaw nag terewuñoo gis waaw. gis nañ ni lu ci mel ni Daaray Kocc lu ci mel ni jamonoy tey ñoom dañu fonkoon aada Sénégal mu dem ba raaf yow jeune tey nga ñëw ne da nga bëgg a indiwaat loolu yow tey jii boo koy def ban yëg-yëg nga ciy am. waaw contentement bu rëy ndax gars yi ñu ngi oote partout di oote di rafetlu li nga xamante ne moom la ñuy liggéey te ñun loolu lañ ci doon ñaan yàlla alors Daaray Kocc man si ñoom ñooy samay référence waaw parce que dama daan seetaan seen ay théâtre bu njëkk da nga daan toog par exemple ak famille bi tu vois par exemple am na benn scène boo xamante ne daf ma si marqué mooy comment dirais-je encore sax Ndey Muur bi mu demee ci maire bi di ko naan yaa xaanju teen bi gënoon na fi déey ma rootaaleel la alors ma jékki-jékki gis sama benn cousine boo xamante ne dafa kobos yaay ji ne ko luy teen bi gënoon na fi déey ma rootaaleel la bi affaire bi jeexee yaay ji explique ko ci virginité xam nga donc débat tijjeeku na foofu waaye tijjeeku na ci famille bi parce que yaay ji dina ko mën a expliquer mais am na yenn scène yoo xamante ne tey nga di ko seetaan télé xale bi dina rusa laaj yaay ji ne ko yaay kii li muy wax ni parce que flagrant na yaay ji tamit dina am kersa sax doom ji di teg bët loolu tu vois donc Daaray Kocc ñu di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo boobu ñu def Sénégal waaw di wax nag gars yi pour ñuy xool ci ñooñu di roy ci ñooñu ndax suñu ay kilifa dañ fay def loo xamante ne lu extraordinaire la waaw donc waruñoo jël seen liggéey boobu noonu rek sànni ko
waaw dañ ko war a jël seggaat ko boole ko jamonoy démb ak jamonoy tey boole ko ba defar ko ba mu gën a taaru daal xam nga yaatal ko askan wi waaw. en tant que jeune yaa ngi xalaat tey sama séquence lu mu laaj dama koy def par exemple jigéen ñi nga xamante ni dañuy solo nu mu leen neexee mel nu mu leen neexee di génn ci image yi est-ce que tey yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax en tant que jeune scénariste. waaw parce que tamit benn affaire am na rôle bu nekk ak lu mu laaj rôle bu nekk ak lu mu laaj tu vois lu ñu wax suñu mag yu baax yi am na ci tamit par exemple je sais pas Gelowaar la woon am na benn koo xamante ne da doon jaay boppam dafa expliquer taxaw ne carrément ne man de caga laa waaye caga bu am carte ñu wane ko ci benn melo donc kooku am na lenn loo xamante ne daf ko war a véhiculer ci biir histoire bi donc jugé wu ma nag maanaam ñi solo jugé wu ma leen parce que jugé taxumaa jóg waaye tamit maanaam ormawaat defaraat colin gi tamit ci la bokk waaw ndax ñooñu boo xoolee ki doon jaay boppam sol na au moins loo xamante ne nit mën na ko teg bët tu vois donc bu ñu ñëwee ne dañuy dindi loolu indi li nga xamante ne moom la ñu fi tubaab yi defal bon day mujjee doon loo xamante ne lu waaw bëgguma juger vraiment mais tamit di bàyyiwaale xel ci col ko gi tamit lu am solo la macha allah waaw. mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel aussi tamit li nga xamante ni mooy maanaam ku taaru rek laa soxla ci sama image parce que des fois nag nga jël koo xamante ni taaru na lool mais la ngay soxla moom du ko am des fois tamit nga gis koo xamante ni ñu jéggal ma rafetul mais la ngay soxla moom daf koy am est-ce que yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax ci côté yooyu. waaw bu baax a baax parce que tey jii nii bu ñu nee ñi rafet rek la ñuy teg ci écran bi kon ñi nga xamante ne am nañ potentiel bëgg li ñuy def duñu feeñ vraiment bu ñu nee tamit dañuy jël ñi nga xamante ne ñoo ñaaw pour jox leen rôle yoo xamante ne voilà rôle yu kii la bu boobaa tamit Sénégal du dem tu vois donc lenn la ñu war a def yemale ñëpp xam ne yàlla moo bind te yemalewul yàlla bind na ku rafet bind na ku ñaaw bind na ku am yaram bind na ku sew donc tamit c'est rôle bu nekk ak li muy laaj certes rôle bu nekk ak personnage bi muy laaj am naa benn série bu ma bind xam naa pour très bientôt dina ñëw ci écran yi bu tudd Basaalu actrice principale boobu noonu jigéen bi lu mu ñaaw rek xeeb naa ko lu mu ñaaw xeeb naa ko lu mu wow xeeb naa ko lu mu ñuul xeeb naa ko tu vois parce que am na benn waay tam bu ma doon expliquer bi ma ko expliquer lii mu ni ma am na benn actrice boo xamante ne gars yi dañ def casting di ut benn jigéen bu ñaaw amuñu ko dañu mujjee def porte à porte pour am kooku léegi xale bu jigéen boobu noonu milliardaire la te cinéma moo ko may donc nañu bàyyi kii dafa rafet kii dafa ñaaw duma ko sport non ñun ñëpp benn lañ waaw te kenn rafetul kenn ñaawul autant pour moi ku defarul rek rafet waaw jigéen lenn rek lañ ci soxla yaakaar naa ne muy cas waaw jigéen ñaawul de ñoom ñëpp waaw alalu yàlla la donc dañ leen war a ormal dañ leen war a sàmm macha allah man loolu laa ci gis waaw. mais tey jii en tant que jeune parce que bu yàgg buñ daan gis scénariste yi lu ci bëri dañu nekk ay mag la ñuy doon tey ñu dem ba jamono di dox ba ñu egg ci jamono ji ay xale yu ndaw di doon scénariste yow tey noo gisee loolu ñi nga xamante ni ay mag lañ daan doon mag dañuy dem ba jaww ñii di tegi mosoo di doon scénariste mais tey ñu gis xale bu ndaw li ma leer ba leer mooy fanweeri atam sax matagul mu nekk scénariste tey. waaw jamono dafay dox. te itam maanaam xale yi macha allah dañoo yeewu comme ni ma la ko waxee ci njëlbeen rek Sénégal fii ay xale yu am potentiel ñoo fi nekk lenn rek moo leen manqué mooy dafa am ñoo xamante ne dañ leen di gëmloo ni dinañ leen jàppale te duñ leen jàppale tu vois mais xale yu am potentiel ñoo fi nekk ngëm-ngëm ak fit mooy yóbbu nit mooy jàlle nit tu vois nekk xale nag taxuta terewuta am jom nit doon na fi magum jëmm comprendre nga te li nga xamante ne mi ngi ci xale bi nekkul ci moom yàlla nag mooy bind te yamalewul man li may conseiller dama siy jaaraare rek di conseiller jeunes yi xam naa ne fii Sénégal non réew mi ñi am potentiel astaghfirullah ñi am potentiel la fi nekk waaw tey jii nii boo leen xëcc bu leen ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu xëccoon boole ñu ci seen bopp non liggéey bu extraordinaire ngay gis Sénégal
liggéey bu extraordinaire ngay gis Sénégal mag ñi liggéey nañ liggéey bu am solo macha allah ñu di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax te ba léegi sax ñu ngi ci waaye tamit ndaw ñi ñëw nañ booyu ndaw yi waaw booyu ndaw yi ñëw nañ te voilà li Sénégal soxla incha allahu rabbi dinañ leen ko génneel waaw. est-ce que yaa ngi dox ay jéego pour xamanteek mag ñi nga xamante ni ñoo fi teg tànk ñoo fi teg lu ne ba tax yéen ngeen ñeme mën a xuus jàll. waaw man moom dama sopp damay gisanteeg mag ñi damay gisanteeg ndaw ñi xale bu ndaw a ndaw damay communiquer ak moom parce que tamit bu nekkee da ngay bind waroo am xàjjeex seen xale du tricher comprendre nga loo bëgg a xam rek moom ci digg bi rek la koy xaajalee expliquer la mag tamit jiitu na la ci àddina mën na la xamal loo xamante ne yow si sa jëmm bopp xamoo ko woon donc man jéego yëpp laay dox ci xale bi ci mag bi ñëpp laay toogal ñëpp laay partagel waaw ba tax na bind bi day gën a yomb daal. d'accord mais est-ce que tamit tey jii yaa ngi bàyyi xel ngir dem ci ñeneen ak ñeneen ngir jàngaat ngir gën a yokk sa xam-xam. waaw yaa ngi pare pour def bu baax a baax a baax a baax ndax bind bi may bind jànguma ko. waaw lu ñëw la rek ci man te tey jii nii yaakaar naa ni bu ma ko gënee jàng dafay gën a dëgër incha allahu rabbi donc jàng du wees gëm naa ne incha allah waaw dinañ côtoyer ñëpp waaw gën a xam àdduna daal. est-ce que mën nañoo xam tey jii bindi fan ak fan la toll parce que bind nga jamono ak leneen mais est-ce que mën nga ñoo limbal li nga xamante ne loolu nga jot a bind. si série bon bind naa famille royale bind naa tamit Basalu la Bambara bind naa Binta waaw bind naa jamono saison 2 waaw parce que man dama ne waaw temps amatul daal jot amatul waaw donc nañuy fayet rek waaw. gis nañ la ci yoon am naa yaakaar ni li nga nekk nii commencé ko yàlla maa ngi ñaan yàlla suñu borom jàppale la ci bu baax a baax ndax gone la waaye gone nu ñu koy waxee sax gone bu loxoom set mën naa ànd ak i mag macha allah loxo bi set na mën na li muy def kon nag ñëw leen ngeen jàppale ko bu baax a baax ndax soxla na ko ku ci nekk rek boo nekkee ci li nga nekk ku la jàppale ngay wër ndax man mi mën naa ne nag sama DG Cheikh Diop bokk na ci ñi ma jàppale ndax saa su may def émission dafay toog bu baaxee mu ne baax na su baaxul mu ne baax na te baaxul boobu muy wax yaakaar naa ni day tax beneen yoon may xool bu baax a baax li nga xamante ni moom laay def kon nag jug leen ngeen jàppale ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi bu ko defee nag lépp loo xamante ne rek bañ ngeen ko ci ñun doo leen ko gis fi may tëjee ak yow rek mooy tey ban conseiller ngay jox sa mbokk jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi te bëgg lii te mënuñoo jàll ak ban conseiller ngay jox tey ji sa mbokk jeunes yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci dëkk bi di def naka sudul noonu. waaw côté boobu dama ciy sawar bu baax a baax a baax a baax a baax ndax gis naa li nga xamante ne moom la jeunesse bi di daj waaw metti na ba fa metti yam nag waaw lenn rek laa leen di wax ñu gën a gëm seen bopp gën a wóolu seen bopp jàpp lii ci seen bopp avec ou sans damay dem train laa yor ku dem ma dem ku demul ma dem waaw ku ma fekk ci dimbali ma baax na koo xamante ne mën na ma dimbali tamit te defuloo ko xayrun man dinaa jéem a demal sama bopp ñi nga xamante ne nag dañuy def naka sudul noonu du caagi ni dañoo bon dañoo réer ku réer nag ci àddina sawara moo lay gindi balaa sawara di leen gindi ñun yàlla dañu fee wàcce parce que comme ni ko proverbe bi di waxee l'homme est le remède de l'homme dañoo war a dimbalante xettalante gis naa tey par exemple Kalidou mu nekk ci naka sudul noonu dinaa jéem a xëcc Kalidou def ko sama bopp dalal ko defal ko déglu ko ànd ak moom ci loolu ba ni ma koy mën a génnee ndax xam nga fi ma bëgg a expliquer waaw maanaam Kalidou nekk na ci yoon bu bon du lu bon kenn du ko sànni da nga koy xëcc defaraat ko ba mu taaru indiwaat ko delloosi ko xamal ko ni carrément lii du sa bonte ndax yàlla daf ñoo bind ba pare boole ñoog seytaan waaw suñu ruu yi dafa jaxasoo ndax nit ñi nga ko sàkkee ci leer ak ban sobe la leer gi des fois day xëccu jëm ci lu baax sobe gi tamit day xëccu waaw donc nag kon nit ki ci lu mu mënti nekk rek lenn nga ko ciy def boo ko si mënul jàppale ne yàlla na ko yàlla soppi yàlla na ko yàlla boolewaat ci doomu aadama yi waaw maanaam côté boobu moom te lancé nañ ñi ngi waaj a lancé benn affaire boo xamante ne SOS Patriote la tudd
déjà commencé nañ ko dugal ci série bi loolu moo ñu ci tax a jóg pour defar carrément bañ a yàq doomu aadama yàlla ci boppam daf ñoo bind suturaal ñu bi ñuy juddu indi wu ñu dara dañ ñoo solal yére bu ñu deewee itam dañuy summi laxas nu donc gis nga kéemaanu yàlla yooyu ci yooyu nag la ñu war a sukkandiku maanaam pour defar doomu aadama waaw man daal gis naa ni daal noonu la ñu war a doxee boog waaw ci sama xel bu gàtt xëñ na nag peut-être wax naa fi loo xamante ne ëpp na waaye bu dee dafa ëpp itam ñu jàpp ne rek ci nit ki la waaye bu dee nag jub na ba neex doomu aadama yi ñu jàpp ne du ci man itam ci yàlla la waaw. waaw maa ngi lay gërëm bu baax a baax yow ak question yu am solo yi nga ma posé di gërëm bu baax sama staff samay acteur ñu doon ay jàmbaar waaw lii nii question bi sax xaaroon naa ko ndax dañ doon ay jàmbaar tey liggéey bi du bàyyi demba de acteurs yi la ndax dafay metti lool imaginel ngay tourner ba toll ci par exemple 22e épisode amuloo benn sponsor bu ñëw acteurs yi ñooy jaayante muy metti lool ñuy indi transport lekk ak lépp lieu de tournage ba tey bàyyiwuñu ci di wëri sponsor ñoom acteurs yi ñoom ci seen jëmu bopp donc gàcce ngàllaama ñoom waaw tey liggéey bi bu demee ba toll fii mu toll mën naa ne ginnaaw yàlla ak yonent bi ñoom la waaw di gërëm bu baax a baax tamit ñi nga xamante ne ñoo ñu jàppale ku ci mel ni mère Tabara di gërëm Ahmed Diop Kenzen di gërëm bu baax a baax Mama Kiné Mama Nabou di gërëm aussi waa Tëngéej bu baax a baax ndax peccum liir moom bu neexee ndey jaa ko waral ñoom ñoo jàpp ci mbagg yi ba liy neex tey mën a neex waaw di gërëm aussi yaayu Idrissa waaw di gërëm bu baax a baax staff jamono Cheikh Oumar di gërëm jumelle yi Adama Awa sama yaay sama papa ñu ngi may dooleel di ma sport bu baax a baax waaw donc kontaan naa si ñëpp fan si maa ngi leen di béggee bu baax a baax fu nekk la ñuy wootee macha allah sonn si série bi lool ñoom itam waaw chaque instant ñi ngi naan 2 fois par semaine ma ciy profité rek di leen wax ni dañuy dem avec les moyens du bord dafay metti moo tax ñuy diffuser benn yoon ci semaine bi waaye lii suñu objectif mooy di ko diffuser 2 fois par semaine léegi nag incha allahu rabbi da ngeen ñuy xaar saison 2 ñu ñëw indil leen affaire bu extraordinaire waaw ci level bu gën a yéeg incha allah waaw jërëjëf tawfeex ak taysiir non bii mère Tabs moo fi jaar mère Tabara moo fi jaar merci encore une fois allez. jërë ngeen jëf yéen ñu doon seetaan seen émission bu mag bi nga xamante ni mi ngi amee fii ci Khass TV muy aji avec nee naa leen saa su ne nii laa koy defee damay dem rek seet ñi nga xamante ni tey jii bëgg ngeen leen wala ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci réew mi di def lu am solo ma daal di dem seeti leen sol samay daal ànd ak sama chauffeur Modou Sy mu dawal oto bi gaare ko ci bunt bi waaye tamit ànd ak ki nga xamante ni mooy sama DG Cheikh Diop di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy ummi ci réalisation bi di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Kalidou sama caméraman sama xarit di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni tey moom laa toogaloon muy Papa Demba di scénariste bu mën li muy def parce que boo déggee ci biir wax ji rek yaa ngi dégg mu ne li nga xamante ni mooy sunu aada dafa raaf gisatuñ ko amatul man nag jeune laa gëm li may def bëgg li may def tax na dinaa leen indi li nga xamante ni moo raaf ci réew mi ma tegal leen ko ci seen kanamu écran ba nga xam ne boo toogee ak sa ay parents di nga ko seetaan te doo rus te di nga ci gis sa bopp kon nag mu ngi woo képp koo xamante ni sponsor la ngir nga jàppale ko ci li nga xamante ni loolu lay liggéey am na ci solo ndax nag jeune bu nekkee ci yoon am naa yaakaar ni boo ko jàppalee dana dem boo bëggee mu def lu jub kon nag ñu ngi leen di woo bu baax a baax pour ngeen jàppale ko di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan bi la interview nee naa leen aji avec la saa su ne lu leen neex rek laa leen di tegal ci seen kanamu écran may jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy boutique sopp na bi ci habillement bu nice bi nga xamante ni noonu lay def ak man nag saa su ma amee émission mu daal di may solal ba mu baax ma koy jaajëfal di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ma doon seetaan ay ci rendez-vous à très bientôt ci keneen ku ma leen di indil jërë ngeen jëf